tey ci guddi gi balaa le 12 avril diggante bi ma nelawee ci le 11 laa yeewu le 12 bi ma ne leen gars yi feebar bi ñun saltige yi jël nañ ko dugal ko ci géej gi bu soobee suñu borom samedi bi tey dimanche bi tey avant mu jël si ku diggati kaa Sénégal ku am xaj tudde ma ko man la Cheikh Diat doomu Ngoro Ngaan ak Kodou Diagne waaw man maa ngi cosaanoo fu ñuy wax ngaayoo xeem waaw man maa wax ji billahi wallahi wa taala dugal nañ ko géej gi te pare na avant dimanche bi bés ni tey ministre de l'intérieur ministre de santé dina taxaw ne kaa amul tey lii man maa la ko wax 2 heures du matin lañ ko jël feebar bi boole koog benn mètre dugal ko ci géej gi lii man maa la ko wax kenn mënu koo wàcc di man la Cheikh Diat doomu Ngor Diat ak Kodou Diagne man mii waaw man maa ngi dëkk village 7 dëkk wetu Koupantou commune département Koupantou commune Méréto waaw